الله أكبر الله أكبر. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk alhamdulilah dugg nañ ci biir weeru koor noo ngi julli tey ajjuma ji jëkk ci weer wi yàlla nu sunu borom jàpp ndal màng weer wi màng li ci nekk ci aw yu yëpp te yàlla nangul ko ñu xam ne koor am na ñaari charte yoo xam ne koor gi du mën a wér lu dul ñaar yooyu dañoo daje ba ci jëkk mooy yéene ni mu nekkee farata ci jaamu yàlla yépp noonu la ko nekkee ci koor yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne innama al a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa jëf yépp mi ngi tegu ci yéene ja ko lal kenn ku nekk itam la mu yéene ci jëfam loola la cay am ci fay yéene jooju ca guddi gi jëkk ci ramadan lañ ko war a def yéene cee màng weer bi yépp kon lu jar di yee salaat ci guddi gu nekk ñaareel bi fegu sori lépp loo xam ne luy dokkoor la tàmbalee ci fi fajar fenkee ba ma jant bi so ci biir fani weeru koor bi yépp loolu tax kon dana jaaru ci kii woor mu xam yooyu di dog koor ngir kooram bañ a yàqu bañ a dog te fekk na du ko xam la ca jëkk mooy lekk ak naan te mooy eggale aw ñam wala ak naan ci biir mu jaare ci gimiñ wala mu jaare ci bakkan moo xam xeetu ñam woowa xeet bu mu mën a doon wala naan nga itam xeetu naan bu mu mën a doon ndax wax ci suñu borom tabaraka wa taala wax ne guddi weeru koor man ngeen di lekk di naan ba ngeen di xàmmee leeru fajar gi ak lëndëm guddi ngeen tàmbalee foofa koor ga nag mottali ko ba ca guddi ga te mooy ba jant ba so li ñu tudde mbarxan muy lu ñuy jaarale ci bakkan boo xam ak naan la wala aw ñam la loolu itam dafay dog koor ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sooy saraxniku booy jàpp di saraxniku na nga ko jotal bu baax saraxniku bu baax lu dul nga woor ndax soo wooree su amee lu ca rëcc ba jàll loola day dokkoor moo tax kon ñu xam ne lu jaare ci bakkan moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la loola day yore àttam lekk ak naan ñaareel ba loo xam ne dafa yore àttam lekk ak naan lu mel ne perfection yi nga xam ne muy fikir yi nga xam ne danañ koy sampal nit ku tawat ngir mu mën a wuutu ci moom lekk ak naan ba du ko aajowoo ci jamono boobu donte nag ku toll foofu sax moom lislaam mayoon na ko mu bañ a woor ñetteel ba ci dokkoor bi wàccu boo xam ne boroom moo ko tey te moo def li ñuy tuddee looju fexe ba génn li nekkoon ci biiram ci aw ñam wala ak naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne am wàccu da ko
waaye koo xam ne nag moo ko sabablu moo looju ci tayam kooku moom day fay. ñeenteel ba ci dog koor mooy génnu deret ci mbërëg wala wasin muy jigéen baa koo gis su génnee ci moom loola bu ko fekkoon ci koor ga day dog bu ko yoree te laa ba gut itam du mën a dugg ci koor ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne moo tax du jigéen su gisee baax du julli jamono yooyu mu koy gis te itam du woor waaye koor ga nag moom da koy fay. juróomeel ba mooy séq diggante góor ak jigéen loolu nag mooy la ca gën a rëy gën ca rëy bakkaar lu mel noonu su amee ci bëccëgu weeru koor ga day yàqu moo xam koor ga farata la wala koor coobarewu la su fekkee ci bëccëgu weeru koor la amee te ñamu am ci ñoom koor gi war ci ñoom bu boobaa ñeenti mbir dana ca war. la ca jiitu mooy loolee ñu def dëgg la seen koor dog na waaye nag duñ am sañ-sañ di lekk ak naan la des ca bëccëg ba dañuy continuer jàpp ndax dog gañu dog sharia am mayu nañu ko. ñaareel ba bokk na ca la leen war fay bis boobu. ñetteel ba tuub dellu ci suñu borom tabaraka wa taala ngir ne def nañ bàkkaar boo xam ne bu màgg la. ñeenteel ba al kafaara nag la ca jiitu mooy goreel ab jaam bu gëm yàlla su ko amul woor ñaari weer yi toftaloo yoo xam ne du ca dog lu dul ci ngànt loo xam ne lu ko sharia nangul la. su attanul koor ga nag ci digganteem ak boroomam mu xam xel ne mënu ko bu boobaa na leer juróom benn fukki miskin waaye koor gi lañu jiital ci leneen. su fekkente nag loolu itam amu ko bu boobaa nag kafaara gi wàcc na ndax laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha. juróom-benneel bi góor génn ci moom loo xam ne bànneex la cay wut loola bu boobaa moom itam dafay yàq koor ga ndax day dàqonteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci xadisul kursi ne suñu borom moo ko wax ne ki woor day bàyyi aw ñamam bàyyi ak naanam bàyyi bànneexam ngir man kon ki nga xam ne bàyyiwul bànneexam ma ngay def lu koy may bànneex ba am lu génn ci moom ci bëccëgu weeru koor ga dafay dog donte fay rek moo cay war. ki nga xam ne nag kooram dog na ci yii wax lu ci dul baax bi jigéen di gis wala jigéen du wasin la muy gis yu ci dul yooyu ngir yii ñu lim dog kooru nit ki am na ay sant ba ci jëkk mooy na ko xam na xam li mu def na doon itam koo xam ne jamono bi mu koy def xam na ko fàttaliku na ko fàttewut waaye su fekkee daf koo réere te muy koo xam ne nekk na foo xam ne xëy na xam lu fa lu aju ci attey koor jàppandiwu ko wala kuy doog a dugg ci diine ji nga xam ne xamagul lu bari wala mu fàtte bu boobaa yooyu duñu dog koor lu ci ndax li suñu borom tabaraka wa taala wax ne rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana suñu borom dafa wax ne yéen jullit ñi dee leen ñaan seen borom yàlla bañ leen a jàppe loo xam ne da ngeen koo fàtte wala da ngeen caa juum te suñu borom tabaraka wa taala nee na defal na leen loolu lu ngeen fàtte wala ngeen juum ca loola du leen ko jàppe da leen koy baal. ñaareel ba na nekk koo xam ne li mu def moo ko tey kenn forcé wu ko ci waaye su fekkee dañ ko cee forcé te forcé ga doon ku ko ca mën a forcé lañ ko cay forcé itam tudd force nga xam ne lu mu mënta dékku la te ki ko koy tëkkoo itam ku ko mën a def la bu boobaa itam loola du tee koo dëwér fay sax bu ca war ndax suñu borom tabaraka wa taala gannaaw yëkkati na ab atte ci koo xam ne daa tudd kaddu kéefar koo xam ne dañ koo forcé weddi loo ko yàlla
waaye jamono bi mu koy weddi nag xol ba moom ma nga gëm yàlla suñu borom nee na kooku weddeen googee du ko wàññi dara suñu borom du ko jàpp man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ñu ne nag loolu gën a rëy muy ngëm yàlla nga xam ne mooy bàyyi nit ki ci biir islam weddi ko boo ko ciy génn su fekkee may nañ ci ku ñu forcé ñu jéggal ko kon ku ñu forcé ci def loola leneen lu ko yées loola gën a yee mbokki jullit yi am na nag ay mbir yoo xam ne kii woor léeg-léeg mën naa defee ne day dog kooram te fekk na dogu ko ndax diine lislaam ci ak jàpp ndal la tege waaye tegiwul ci ak jafeel borom bi nee na yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla ak jàpp ndal la namm ci yéen waaye nammul ci yéen ak jafeel borom bi delloo xam ne wa ma jaala alaykum fi diin min xaraj yàlla deful ci diine ci xat-xat loo xam ne doomu aadama da ko dul attan wala day dis ci moom yooye bokk na ca tuufu muy def garab ci bët doon ñaareel ba toqal garab ci ab nopp wala def garab daal ci ab gaañu ñetteel ba mos aw ñam kuy togg di mos la muy togg ba xam su fekkente ne wannu ko da ko mos bam sax ci gémmiñam rek mu daal di koy yàq loola du yàq ko wala koo xam ne parfum moo koy xeeñ wala cuuraay moo koy xeeñ bu fekkente ne nag jubluwul sarax ndiku saxar sa ñeenteel ba gàllax ndiku ak sarax ndiku loolu ko woor mën na koo def waaye nag bu dee sarax ndiku ba wala gàllax ndiku ba sax bu mu ko ëppal na ko yemale ba dara bañ caa rëcc di jàll ci biiram ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon booy sarax ndiku na nga sarax ndiku bu baax lu dul na dangaa woor juróomeel ba soccu sunna la ci ku woor waaye nag bu ñu ko nit ñi defee aw xewet fi mu ne ci biir koor gi la socc yi gën a jar lool koo gis rek mu ngaa ko soccoo nekk ci biir nit ñi te fekk na socc nag dafa am ay teggin di ko def ci biir nit loolu ay teggin ba tax na ku koy def itam nga sàmmante ca ak teggin ya daanaka doy na ci rek fa ngay jàppee nga socc fa boo noppee dencal sab socc wala soog soo wéetee waaye toog ci biir nit léeg bokk ak ñoom oto wala bokk ak ñoom ab jotaay génne sab socc léeg-léeg sa am looy yàbbi muy génn ci sa gémmiñ ca sotti ba nga koy génn ci biti yooyu itam du ay teg waaye ala kulli xaal ku woor moom soccu sunna la ci moom ni mu ko nekk ci ki wóorut bëccëg bi yépp tam mën na cee soccu moo xam ci njëlbéenu bëccëg bi la wala ci ngoon gi la waxtu bu nekk mën naa soccu waaye nag sàmmante teggin ya am na naaru gànnaar bu ci wax aw bayt ne yastaaku jaalisan bi xayri masjidi an qiblatin walla wa an wajhin nabi mu ne daal yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan socc moom day jekki day toog bu taxaw sax di socc yastaaku jaalisan bi xayri masjidi te nee na daawul soccoo ci biir jàkk an qiblatin walla nee na daawul jublu xibla wa an wajhin nabi daawul jublu kanam mbooloo mi daawul jublu ay nit di socc ci seen kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu dul woon ne dama bañ lu diis ci yéen kon danaa digal xeet wi ñuy soccu ci julli gu nekk kon socc moom lu ñu sopp la te loolu ku woor ak ku wóorul ñëpp a nga ca biir ci mboolem waxtu yi Amir ibnu Rabia radiyallahu anhu nee na gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loo xam ne mënuma koo takk muy socc te fekk dafa woor te gis naa ku ba tàyyi muy socc fekk dafa woor waaye nag koo xam ne dafay setal ay bañam ci ay pat dal firs yi loolu itam ki woor mën na koo jëfandikoo waaye nag na ca fogaroo bu baax ba dara bañ caa jàll ci biiram ndax gannaaw matière la boo xam ne bu muy def ci gémmiñam la fexe rek ba mu yem ci gémmiñam te bañ a jàll juróom-benneel ba ci yi nga xam ne itam du dog ko mooy nit ki def loo xam ne da koy waye fare tàngooru metti wi ci moom ak mar bi mel na muy sarlu ci ndox
sangu wala mu sotti ndox ci kawam ndax solo nañ jële ci yenn ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ñu ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sotti ndox ci kaw boppam te booba dafa woor waaye marwa ak tàngaay ba moo tar Abdullah ibn Omar radiyallahu anhuma wér na ne mas nañ koo gis mu tooyal yéeréem teg ko ci kawam tooyal ab yére teg ko ci kawam te booba dafa woor yooyu yëpp moom gannaaw ci yaram bi ci kaw rek la yam dara jàllul ca biir loolu du yàq koor bi te loolu ku dem ci yenn barab yi nga xam ne tàngoor wa dafay tar lool da nga yëg ne léeg-léeg nit dana ko aajowoo juróom-ñaareel bi yeexa sangu ci janaba wala yeexa sangu ci jigéen bi gisoon baax te fekk mu set ñu yeexa sangu ba fajar jot ba nga xam ne sax dugg nañ ci koor gi te sangoo bu ñu woon loola du tee bu ñu sangoo yi koor ga day wér loolu du yeexa sangu ga ba koor gi dugg loolu du tee ñu mën a woor loolu itam nañ ci bàyyi xel ba tax na jigéen ñi gis baax ba dogoon wóoruñu suñu tolloo ci waxtu xaddu woowu te fekk na seen fan yiñ daan gis baax mat na wala jege na nañuy seet seen bopp su fekkente ne seet nañu ñu daal di yéene koor gi bu ñu mënee daal di sangu baax nag bu ñu ko mënee bu nit moom nañ dugg ci koor gi rek ba bu ñu sangoo nag daal di am laam mën a julli kooku nga xam ne itam daa yore woon janaaba boo xam ne ca guddi ga la woon booba fajar jotagut moom itam xëy na mu biddanti ba yeex a sangu xëyaale bi mu xëyaale janaaba bu mu tax mu jàpp ne mënu la woor moo xam ku góor ka la wala ku jigéen ka la juróom-ñetteel ba deret joo xam ne dañ koo jël ci nit ki ngir di ko defal analyse loolu jël ga ñu jël deret ci moom loola du yàq koor naka noonu pikiir yi ñu koy pikiir te bokkul ak pikiir yooyu nga xam ne dañ ko koy pikiir ngir mu wuutu ci moom lekk ak naan pikiir yi ci des la ñi def ci sidit yi rek ngir faj yooyu itam du yàq koor amaa nag ki woor ñi di ko dolli deret di ko solal deret loolu moom du mën a ànd ak koor gi ndax loolu day yor ak def lekk ndax ñam wi ñuy lekk la ca gën a am solo ca deret ja lay def kon kuñ sol deret daanaka day mel na rek sol nañ la résultat wu aw ñam juróom-ñeenteel ba pënd nit ki di dox ci aw yoon yoon yu bari pënd lool wala moom jiiteel benn oto sax te nga jiiteel oto bu sëf suuf pënd ba di ca naawee di la aal loola du yàq koor bi naka noonu itam ci ne ci barab boo xam ne fa muy liggéeyee pënd daf fay am mu ñu ne ci boulangerie yi di sotti saakuy fëriñ yi doonte buñ koy sotti nag nañ waggar bu baax ndax loolu kat même koor bu dul koor sax pënd boobu di la dugg baaxul ci wér-gu-yaram wacca mën a takk ay masque sax moo gën naka noonu itam maçon bay liggéey di sotti saakuy ciment ya wala di gaase suuf sa yooyu yëpp pënd ba ko cay dugg luñ ko jéggal la waaye nag lu mu ko gën a mën a moytu itam nag moo gën ci moom gën ci wér-gu-yaramam kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki mën na koo gaar te fekk mu woor waaye boobaa nag du yàq koor ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul nu suñu koor nangul nu suñuy taxawaay te jéggal nu suñuy bakkaar faral nu suñuy ñaawteef te fulal nu suñu yiw te yëkkati nu suñuy daraja wa sallallahu wa sallama ala nabiyina